suñu mbokk internet yi ñoo ñu am def ci ab contentement bu baax di ñëwaat comme ni ñu koy defee ay gis bu jot tey nag ñu fas yéene waxtaanee loo xamante ni nii comme ni ñu koy defee ay gis bu jot dinañu yaakaar ne dina amal njariñ askanu Sénégal rawatina askanu lay bi nga xamante ni ñoo nekk ci Maroc. Tey nag ñu am def ci ab contentement bu baax di dalal Abdou Maty ñu gën koo xam ci délégué RFLM à Layoum. Voilà ñu gën kaa xam ci délégué ne régional RFLM à Layoum. Voilà ñu gën kaa xam ci Abdou Maty. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ay ponk yoo xamante ni nii bëgg nañ mu leeral ko ndax tayit dafa jot comme ni ñu koy faral di defee ay ni ñu koy faral di defee saa su ñu demee ci ni nga xamante ni ñoo nekk fii à Layoum dañuy faral di waxtaan ak ñoom parce que it waxtaan ak ñoom dafa jot parce que it lu mel ni Layoum tey jii dañ fiy gis ay communauté communauté nga dégg kii di wax ne mooy lii kii di wax mooy lii kii di wax mooy lii loolu nag moo tax tey jii ñu bëgg a ñëw leeralal askan yi nga xamante ni nii ñoo ñuy déglu askan yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñu wax leen dëgg-dëgg tey lan mooy réalité bi nga xamante ni moo nekk fii ci à Layoum. Tey nag ñu jox kàddu gi Abdou Maty mu nuyoo suñu Abdou ñu ngi lay siyaare bu baax. Ñii jëloo siyaar si ba di dégaat loolu ci internet yi nga xam ne ñoo ñëw jotaan xaw siyaare ay fii bi di am contentement trop ci tey dalal bi ñu dalal vraiment di wax rek dama tàggi ñii di mooy ñu ñi nga xam ne ñooy communauté communauté ci lay di ci jiite ñi nga xam ne ñooy waa askaran bi ñi nga xam ne ñooy ci dem nekk ci jigéen ñi muy association de ressources sénégalaises yi dans au Maroc muy association boo xam ni bu mag la boo xam ni c' est au niveau national askaran nag moom yàgg na jiitu na maanaam suñu ñu koy wax ci wolof jiitu na suñu dugg yoo xam ne depuis 1934 la ko créé mu am répétité loolu temps boobu ki nga xam ne moo fi nekk tey di voix bi sa majorité nga xam ne si ñu ko ñu au passage boobu moo presque woon ñu def ko li nga xam ne moom ñu parene ko di di affaire association de ressources sénégalaises léegi nag ci loolu ñu demoon tey jamono askaren dem ba nga xam ni ki nga xam ne moo ko doon jiite bu dul a dugg ci wàllu politique te ñu xam ni askaren statut ci nekk di ko jiite wàllu li di wàllu politique ñoo ko boole ci seen yi da tax na ci jamono yooyu depuis 2017 askaren amoon lu ne ni ñuy wax saayaloo léegi nag am ñoo xam ni moom la ñuy woolee lay saay ak ci ndigal ñu aussi ci di conseil bi conseil sénégalais ñu xam ne daal ànd foog ñoom les stagiaires nga xam ne ñoo nekk au Maroc. ñu defoon ci waxtaan bu yaatu ci lu tolloo ay weer di ci waxtaan ñoom seen biir di xool li ñuy def ba taxawalaat lii di askaren ci biir Maroc. ci lu ne noonu nag ci lu décidé ba taxawal li ñuy wax comité adop comité adop boobu mu nekk ko ñett ñoo xam ni ñett lañu ñett ñu ci ñoom lañu gën a ràññee ci comité bi nga xam ne ñoom ñoo jox ci biir Maroc di nemmeeku ñi nga xam ne ñooy communauté sénégalaise yi fi nekk di leen nemmeeku di organiser waat li nga xam ne mooy communauté sénégalaise ci loolu nag ñoom ci lañ ci ñëwee woon ak ci ñu jamono ñu ñëwoon ci si dëkk bi am na ñu ñu jotoon a gis ñoo ñu ñu jotoon a gis ñoo ñu jotoon a gis ñoom ñu waxtaan ak ñoom ba taxawal li nga xam ne mooy askaren ci si mel ni askaren boobu nag ñu fi taxawaloon am na jamono ñu ñëpp dégg nañ ci rawatina jamono bi ñu naan ñaari communauté sénégalaise moo am wala ñaari askaren moo am ñaari askaren yi am nag pour indi ci leeral li ko waral mooy askaren bi njëkkoon am niñ ko tege woon moo jaarul woon yoon comité boobu ba mu ci ñëwee ñu leen dalaloon dañu xamal ni ñoom rek ñoo fi nekk foofu ay sénégalais ñoom ñoo fi nekk foofu ay représentant ñoom ñoo fi nekk di jox ci ndigalu sénégalais yi or ka demeewul woon noonu donc jàpp naa ni bu ñooñu ñëwee comité adop bi ñëwee pour
réorganisé la communauté sénégalaise. Nous devons convoquer tout ce qu'on a mis sénégalais de tout ce qui nous convoquer là, venir assister à une assemblée générale pour qu'on a mis le démocratiquement, il sera le représentant de la communauté sénégalaise. Donc, si l'on a mis le défini pour qu'on a mis le défini, il y a un quatre membres à la association, vous savez, il faut être membre de l'association. Si l'on a mis le meilleur de quatre membres, de mon opinion, de mon Il y a une communauté sénégalaise.
dire yalla tax mo tax c'est la première fois ñu tok tax ni ci tigi dé tay tax di wax a di wawu ñu ko liggéey ñu ñu gën tay liggéey ñu ñu partager ci ay seen ci ko ci gën ci gën dañu def dir yalla tax ñu nek ci Sénégal ñew duut ci ay Sénégal yagg ci dëkk ni xam ni ñi kat bu ñu ñëwé bëgg na ñu ñoo xam ni dañ leen tek ci yoon wax leen dëkk ci li ñu waxe won leen dëkk bi sété leen ci yoon loolu moy taxé jox loolu ci loolu lañ nekkoon diko def ci suuf té mo tax ma xam ni man leen na xam kon fuñ la déggé dëgg dëgg moy dafa am ñaari arcadam yo xamanteni ni ñom ñoo nekk ci ci alay premier bi nga xamanteni ni mom lañ wax né communauté adab bi moko fi tek ñu né kon ñom biñuy ñëw diko fi tek manam li nga xamanteni ni mu sarté ñu warona lambol yi nga xamanteni mom lañ warona andal defu ñuko dañu ñëw dajo lo ci ben restaurant def ko seen ben vote dadi woné né ñin ñom ñoo fi nek ñoo fi représenter dëkk bi fekk or ko démé wul non suñu suma déggé dëkk non la démé nga wax légui nak ci kaw lolu non tay bi ngeen démé ba xamné démé wul non ndax tay yeen ñi nga xamné té ni dañ ñeen té boole wutoon man la ko mëna tuddé légui yeen est ce que fa ngeen seen dal dem ci ñooñu non nga xamné ñoo def lolu la gën lan mo tax ñu def ni waaw ñi ana contact ci ci ñu ñu def na ñu mais une bir waxtan ñoy dañ ci jité won ci cette association bi ñu wax adi bon association bi ñu wax buñu ko jité wal ñun ci lañ bokkol association bokkol ñu waye bokk ci ci bokk ñu ñu jaar ci lool ak lo xam ni nit dañ ci tek bëkkam da ngay def lu leer nit ñi di ko gis di xam ni ñi ñu def lu jaar yoon la dañuy def lu yàlla tax def ñu ko ni intérêt personnel ñu ci loolu la ñu defini woon moo xamoon ci association boobu ñu nekk ci ñu adi boobu bi ñu demee nag ba xam ni loolu amul ci association boobu ci dañ ci retiré ci dañu génn ci association boobu nga xam ne association boobu bu ñu gaa woon ñu nekk nag ci liggéey bi à côté ci association ci benn réseau bu ci wax alam yi xol ci wàllu immigration léegi nag bi loolu amee bi ñu ko yëgee ñun bi ñu yëgee loolu wax ñu ñëw mais ñoom dañu convoqué envoyé nañu message wax ko ci jur bi partagé ko loolu la ñu wax ñoom comme argument te or que ñun lu ñu nekk di ci dëkk bi nekk maanaam ñu xam mën naa ne dañuy wàññi ci dëkk bi bu loolu demee day am ñu mun woo ci seen téléphone wala ñu envoyé message directement wax la mais loolu amul te du man kese man ak samay moroom ñooñu ñëpp lañu jël teg ne à côté def li ñuy def te kenn jéggulu wala ci ñu woo ginnaaw nag bi ñu xamee loolu jaamu lool ci ñu jóg comme ci ñu daal di def ci ñu jëkk ci yaa pour tax loolu nga xam ne ñuy koy defal te doxal ñu jaamu lool te buñ ko doon doxalee mooy lalu mu intérêt personnel ndax ñu bëri moom ñu ci ñu ci ñu jooy ñu ñu sama doom am na dafa tuddoo hôpital ñu war am déclaration bu ñu ko def au niveau consulat pour ñu papier yow waaye bi ñu demee ci jiw dëkk ñu lakk xaal pour defa ñu papier boobu nit nag loolu du yoon te du premier du zéni yoon du ñaari yoon ñeneen ñëw na ñu ñu jooy pour demee noonu ñu xam ni ñii li ñu gis ne ñu ko gisee ñëpp xaalis wala ñu projecto si nit ñi te loolu jaaru yoon si la ñu def si nit ki techniquement envoyé au niveau consulat envoyé aussi ñi nga xam ni ñoom ñooy comité affect bi nga xam ni ñoo ak xeetal léegi nag loolu lay continué comité adop boobu nag xam ni gis nañu que ñi am nañu ay preuve kon léegi c' est normal que ñoom ñu gisuñu loolu jég fexe jaarale jëgi ci yoon léegi nag ñu koy jaarale ci yoon mooy comme association la ñu de pour le bopp yi il faut quatre de membre te ñun am nañu mbooloo bi nga xam ni ginnaaw pétition bi ko envoyé am na mbooloo nga xam ni ñu ci ginnaaw kon dañu ñu envoyé ay quatre de membre bi ñu envoyé ay quatre de membre te noonu la ko def ñu envoyé ay quatre de membre yi biñ ñu ko envoyé li nga xam ni ànd nañu ni ñu gars yi dañ quatre de membre yi bu ñu leen ko jaayee ñu soobee ñoom xool kañ la ñu def assemblée générale ñu dugal ko léegi nag bu ñu jaayee quatre de membre yi am nañu
Bañ ko defé ci 4
personne yo xamni ñoom mom la ci nañu ñu bokk ci nga xamni mo do do bu ñu bokk ak sa personne yo ñoom sax day nekk ben ben gouvernement ben trésorier général un secrétaire général ak kenn ko xam moy comité au compte ci lool nak lañ ko def ci ci dal le secrétaire général moy Abdoumati Ndiaye le trésorier général Papa Pandjal, le secrétaire général, Maman Jumira Pandjal, et le comité de compte, c'est le même temps. Sinon, on va se mettre dans le secteur. Bon, il y a quatre postes, pour la même époque, il faut avoir seulement les quatre motifs. La première intérêt, c'est l'association sénégalaise résidente au Maroc. Le premier résident, c'est quelqu'un qui a le quatre motifs. Il y a quatre séjours pour quatre postes. C'est obligatoire de faire quatre séjours. Mais il y a des amis qui sont comme des présidents de communauté sénégalaise. Ils n'ont même pas quatre séjours. Ils n'ont même pas le casier judiciaire. C'est l'eau. Pour le mec, dans les textes de la SRM, dans le statut, pour le mec délégué, pour le mec. Un trésorier dans la terre, il faut avoir 4 de ces jours. Casier judiciaire Sénégal, dans le Liban, moi, amener nos familles, et j'aime le colonne de la vie. Ce fait, Sénégal n'est pas d'être avec nos régions, nous qui décrit. Nous qui décrit, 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 comme ça, vous avez un casier judiciaire Sénégal, un casier judiciaire au niveau Maroc. Votre année, vous avez légalisé les lettres d'engagement pour voir les engagés. Vous avez une force de l'Union pour dire que ça doit être un acte à la lettre. Vous avez aussi une force de l'Union. Vous avez une force de l'Union. Nous avons 4 nous avons nga xamni ñoom mom lañu xam waaw moy li nga xamni délé né bi moy Abdoumati Ndiaye secrétaire général du mouvement waaw am nañu ñëtte bu baax ak contentement di am di rafet lu baax baax léral yi ndax tay dinañ ci jàngé né kon communauté adab bi ñëkkona ñëw manam bi ci ñëkke ñëw taxawalono carte consul carte ci carte artisanami bobu dafa amone manam ni ko meuna dege moy amone na ay taru ndu ndiaju ci nekkon non lañ ko meuna waxe ay ndu ndiaju yo xamanteni nekkon na ci bo taxna biñ demé ba xamné ñom defon nañ ay erreur ñu ñëwaat pour retrouver lool mais ci kaw lool non ñu retrouver ndax ñun est-ce que ñi nga xamanteni ni jëndoon nañ carte yoy non tay ji est-ce que seen carte yoy tay ji momi valable ba légui ni wala tay yeen ñi nga xamanteni ni mo communauté adab bi mu falaat ni bu bëf te Abdoumati Ndiaye nekk président bi est-ce que bobu mo valable ndax yele valable na waaw wala dé loolu bëggoon nañ ci xam dara parce que ñaari arsalem war ko mëna am ci benn dëkk ñi yor seen carte loolu dina jaaxal askan wi nga xamanteni ñoo ñuy bayyi xel motax loolu bëggoon nañ nga léral ko Je vais vous dire le vice-président, qui est le vice-président de la mais vous me demandez, je vais faire des gardes de démissionner. Je vais démissionner,
ñëw ko joy ñi ngeen def dama la fi téggol rek yo bama la fi ték amon sax carte de jour dama la téggol non rek waye nekko wol ci présent ko won dara da xam ni kon li ñi def ñom téggul ko ci yoon téggul ko ci fenn lolu ci ay jur jatt lañ ko téggol ba tax na ak carte après carte de membre ak carte yoy ak ñi jël ñi amon carte yoy ba tay mom moy dox ci extrême bi li ñu def moy recenser lañ leen ba jël numéro carte ñu jël ko numéro téléphone ñu jël ñu xam ni moy ko numéro carte ñu numéro carte ko wa ñoo ñu nak ñu fa néw ñoo ci ñu ci ci ando ñu ci liggé ñu da xam ni ñi ñu woté ci bir défra communauté ñu ñoo ci ñu lañ engagé ci ñu ci xam ba tax ñu carte yoy ñu mëna ci wax moy ben ñu am ñu ñaari carte membre ñu ben carte membre ba am nañ lekk bu baax aduna ci di ñoo wax ne leral yi amna solo ndax tay askan yi baye xel dafa di war leena wax jox information yu leer nañ loolu lañ ci djublu yit am nañ leneen lo xamne yit jot nañ ko fernu fi mu melni tay ji ay bureau yo xamanteni ni gis nañ ne taxawal nañ ko fi ay bureau yo xamanteni ni bureau camerounais bureau même guinéen manam nationalité nga xamne dajé lañ fi légui ñu am ben bureau bo xamne mo ngi nekk bureau sénégalais ku ñu wax seen Babacar mom moko jité lolu yé to bëggoon nañu wax né bëggoon nañ ci lérlu dal ndax tayit mom jottoon nañ ko interroger sax né mom mo nekk communauté sénégalais nga xamné ñoo nekk fi ñu bëgg wax né ndax lolu yé no nan ngeen ko gité lolu ñoo waaw jërëjëf sax dinaay wax moy kopp nga xamné jëlon nañ ko taxawal ko ni ko yaay dal président communauté sénégalais ko kapp bi ñu créé woon di jox ko li ko yaay ko yaay président communauté bi carte boobu waaje ko joxoon de la carte di ko yaw doo mënoo ji de dafa yo bëri ko ci bi kon nga xam ni li ñuy def ay tatonement la ndax nit koo xam ni amul carte de séjour nit koo xam ni bëgg ci confinement bi yëpp ñëw yëpp xam ne ni yow defoo fi un an wala bu ko matee ci ngayam nga ñëw ngeen ni yow yaay ñu dañ def ñu teg dañ lay boox jiital la ngir nga ci li nga xam ne ñu ngi fi depuis des années mais ci dëkk bi def ay 8 ans ay 9 ans ci dëkk bi yow xam na ni loolu dafa yaduwul sax maanaam moo tax dugul dëgg bi yàgg dugul dëgg bi yàgg nekka defoon ñoom ñu ñoo jëlaat carte ba di ko yow mënoo ko nekk ndax nangam tàngal c'est mon niveau il est mon niveau créer une créer cette assemblée générale qui vient de ça ni ko yow legui la ni tek yaay bi te sénégalais nangam tangam ko xamni peut-être passeport sax bokk la yéne ci gënal jëri ko yaay bi te sénégalais bu amé kenn ko xamni amna problème kay au niveau police wala fenn au niveau de l'administration yow nan ngay démé pour défendre ko tay yow amu papier mais lolu moy ñu wax rek ñu dal ñu ci gis ci def ci ba tax ñu jox sol ci ñu dal di jox ñu ñëw ko di nga xam mooy sénégalais ñu ré organiser wax leen pour ngir kër gi nga xam ni joxoon nañ ñu ko ngëf ci def ci ñu mu dellu foofu ci kër boobu ñu nañ ko ak suñu tànk ko bëri ci lañuy dox ci lañuy fanaan ci lañuy yenn di ko def inshallah waaw loolu waaw loolu amatina solo bu baax a baax di wax ne it bëggoon nañoo xam lan moo tax tey jii sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fii nii tey jii maanaam booloo bi ñu war a booloo nekk benn loolu it wax dëgg yàlla manqué na parce que boo xoolee tey jii sénégalais yi ñii dañoo jaar nii ñii jaar nii wala nga gis sax boo leen dee woo sax ci saaru ensemble général yi nga xamante ni moo fi am ñu ci bari duñ sawar pour ñëw loolu it lan nga yaakaar ne moo waral loolu tey tey comme tey jii dañoo ñëw ci dëkk boo xamante ni nii damay raagal ne ñun ñoo war a nekk ay exemplaire daal ci sama xam-xam bu ndaw parce que it boo xoolee ñi nga xamante ne ñoo fi nekk yeneen kaay yeneen en général ñoom dañuy nekk benn daal booloo mais sénégalais yi tout temps ñoom ngay gis ñii di xëcc fii ñii di xëcc fii parce que loolu it jotul tey ji ñu toog waxtaan ba am solution yoo xamante ne ni sénégalais yi fi nekk dinañ tranquille waaw sax li nga wax rek xam nga sénégalais yi boo leen yaa ngi woo ci ñoo xam ne dëgg wala ay naxaate dañuy dem ba mujj bi dañuy découragé dañ naan naa toog rek man jàpp sama liggéey ñëw ma lii indiw ma bëri na da ngay dem nit di waxtaan ak moom mu ñu la sawaay man ay association ay affaire yi man lii indiw
internet yi ñoo ngi am bëcc ak contentement bu baax di wax ne tay ñoo ngi doon dalal Abdou Maté ñu gën ko xam ci président bi nga xamanté mo nekk de ARCRM de Layoun ñoo ngi am bëcc ak contentement bu baax di wax ne kaddu yi leer na rafet na lepp lo xamanté ni jubadi na ci wala mu dëng ci ñun lay doon di wax ne suñu mbokk internet yi ngeen way di abonné ci seen chaîne bi nga xamanté moy Pap Soirée ASTV lenn rek moko taxajuk moy walum immigration walum bonne l'immigration moy ñi nga xamanteni ñoo ngi nekk ci aduna bi muy Europe muy Afrique muy tout ñun nak tay ñu am mbécté ak contentement bu baax di wax né to am nañ mbécté am nañ contentement bu baax baax ndax tay to li ñu amal solo deug moy ñi nga xamanteni seen xel seen xam xam ma ci nak li ñuy wax ñi dem séti leen talal leen ci ñu ko waxtaan ak ñoom parce que mbokk ñoo ngi am mbécté ak contentement di la wax né lan moy ta kaddu bu mujju sama di jaajeufal yow ci la ñaan na aussi di nga xam ne mooy ci bi di dem ba door ci bi yow waaw ñu koy ñaan ñu koy ko dagaat di aussi remercier ndax tey vraiment bu ñu demee ba toog ñuy wax délégué régional Abdou Maté wala dara dafa am loo xam ni am koo xam ni maanaam moo ñu tekk ci dëkk bi ñu jëmee it fekk ko fi ñu ci yëm muy yëm ci wàllu association muy Babacar Ndiaye di maanaam nekk ci fakasalul kenn maanaam nekk ci nekk bu rafet nekk ci di jiite li nga xam ne mooy wàllu immigration ci centre bi ñu nekk nga xam ni moom moo fi jiite ci centre bi di association Fatia Fanda ndax tey li ñu yaatoo ci dëkk bi dañu ñëme ci tey moom la grâce à lui donc amuñu fayal moom it dañ koy remercier di remercier aussi ñi nga xam ni boobu ba tey ñu ànd ak ñun ci maanaam ci réorganisation di Mandiara di ñoom Malick ñoom Malick Seck di le président des Cahiers waaw moom it ñu koy remercier bu baax di maanaam bi ñu ñun dañu jëm waaye li nga xam ni ñu ci askaran bi ñëpp ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di leen remercier di remercier aussi waa Balaaya ne ci taalu jaxate moo fa nekk ñu koy remercier di leen jaajëfal ñoom ñëpp di remercier ki nga xam ne mooy Tamsi Diine li nga xam ne moo nekk fu mu wér Tamsi Diine ñu koy remercier moo di li ñu liggéey bu am solo foofu xam nañ fu mu wér ña fa nekk bëri na ñu ay Sénégalais nekk ci ñi nga xam ne moom mooy ñoom ñooy ci usine xalit yi ñoom ñoo fa nekk organiser wu ñoom it ba ki nga xam ne jiital fa au niveau fu mu wér ci di Tamsi Diine mu nekk fa nekk bu rafet moo di di jumbañu Sénégalais yi foofu kon ñu koy remercier di remercier aussi le passage ki nga xam ne ñoo nekk ci bureau yi di liggéey ku ci mel ni Aïssa ku ci mel ni aussi Abdou Kadir Sahia ñu koy remercier moom nit ci passage bu baax a baax di nga jaajëfal Pape vraiment content naa jërëjëf. Waaw wax dëgg yàlla man it maa leen gën a kontaan xam naa mbégte bu baax ndax tey comme ni ma koy waxee rek ay bis bu jot rek dinañuy dem ci ñi nga xamante seen xel seen xam-xam màcc na ci wàllum immigration ñu dem talal leen seen micro waxtaan ak ñoom di wax ne way leen di abonné ci seen firne YouTube boobu nga xam ne mooy Pape Soirée ASTV lenn rek moo ko taxajuk muy lépp loo xamante ni dafa lëndamoon ñu jéem ko leeral
lepp lo xamantene ni xamnañ ni to comme ni makoy faral di waxe lu bari rek dafa jot jeune yi nga xamantene ay sunu sénégalais lañu jukk défar sen réew tay défar sa réew jitu li ci ëpp solo moy lepp lo xamantene ni xam nga ko wala nga jaar ci wala ay lepp lo xamantene ni français nga ko rek ngay tok waxtan ci askane ko defé dinañ xam bu baaxa baax li nga xamantene ni mom moy deug deug li nga xamantene ni moy deug deug réalité bi nga xamné mom la askane marab di bind kon ñoo ngi am bëkk ak contentement bu baax di wax né am nañ bëkk bo xamanteni ni nit waaw wax deug yalla man ñu wax sax nit li bëkk bi ñu am ci yow bu baax ba ndax tay yombalal ngeen ni ko ndax mënon ngeen ñoo wax dañoo japp wala affaire yoy wala dara mais biñu ñen wowe da ngeen ñoo yombalal lepp ñoo ngi am bëkk ak contentement bu baax di ñu wax internet yi ñoo ngi am bëkk ak contentement bu baax